borom bi wax na ni mu séddalee ñaari àdduna yi àdduna xayb ak àdduna shahada kaanata rasqan fa fataqnahuma wa jaalna min almaai kulla cheyin xay ndox suuf la ko jur waaw moo tax diggante xayb ak shahada ndox a fi nekk waaw ndox ci la lépp di génn waa ndox façon ndox bu ne boo reyoon fel tey la tooy ca moom nga xool ko rey melentaan la tooy ca moom nga xool ko nga fóon ñaari tooy tooy yi duñu bokk xet parce que bu ñu bokkoon xet fel du nekk fel melentaan du nekk melentaan waaw yàlla mën loolu kenn fekk ko ci waaw bu ko defee dara rëccul waa xayb te yow ci xayb nga bokk te lépp xayb rëcc la loolu naka ci pexe ah te lépp xayb rëcc la waaw yaa ngi ci portable yi yaa ngi ci nangam yi yaa ngi ci yii yaa ngi ci yaa te ñëlee gën ëpple gën a baaxle te terewuñ la ko te boo ci jëmoon léegi xeeb yii boo ci jëmoon léegi xeeb yii ndax yii bu dul espace du temps duñu dox te foofa espace ak temps amu fa waxtu wu la neexee rek ma nga ci waaw te it tëjuñu bunt bi waaw loolu mooy li nga xam ni mooy ci nekk su ko defee nag mu mel na sunu borom liggéey na ci téere bi liggéey bu nga xam ni boppam rekk ko ko jaral boppam laa wax de waaw boppam rekk ko jaral enseignement bi ni mu ko organiser la yonent bi ah moo tax xam nga yonent yi ñu tooñ yépp mu jaral yàlla mu alak seeni xeet walla mu alak ña leen tooñ li ñu tooñ yonent bi mat na junneem te taxul mu alak kenn moo lay won daraja yonent bi waaw joxu ko lu dul tontonteel ak ñoom waaw lu am solo la waaw dañoo àgg ci jamono bu nga xam ne li Maodo daan wax ni bu leen jàng xulo waaye na ngeen jàng tontu waaw loolu laa sama ndigle bu leen jàng xulo waaye na ngeen jàng tontu waaw bu tontu ñëwee rek ngeen tontu am na solo de waxuñu nga tontu nag n'importe comment waxuñu loolu waaw ki la song daal xam-xam la song mi ngi ak ay argument te moo lay jaay avion moo lay jaay canon moo lay jaay char d'assaut moo lay jaay voiture bi nga gën a bëgg moo lay jaay la ci sa kër yépp waaye mi ngi lay xaar pour nga ñëw mu weddi la sa téere weddi la sa yonent di la xaar ba xam looy wax te doo gis keneen ku la ko jaay te yow loolu nga bëgg donte du farata ci yow avion du farata voiture du farata dégg nga portable du farata dara du ci farata waaw waaye am na kuy wujjeeg yàlla ba imposer le système am te mënuloo ci tus te yàlla mën na ko faj xefa xeppi waaye du ko def ndax kon du am ku mu xareel te xare rek la bëgg waaw mosuma gis mukk ku bëgg a xare comme sunu borom wallaay ndeysaan xam nga moom bokk na ci li gën a yéeme bi mu bindee aadam bind Hawa lu taxoon mu ne aadama bul laal garab gi parce que xam na ni su ko ko teree dina ko laal te bu ko laalee mu wàcce ko te bu ko wàccee tëral programme loolu rekk a tax
xam na ni bu noppi woon rek Adama du ko laal te bu ko laalul du mën a xareek noonam seetal boobu xikma ak li mu jur yépp su nu nekk ci kaw suuf ak coow yeeg geer yeeg xuloo yeeg wujjoo yeeg xëccantoo yeeg yépp mi ngi ko laloon te waxu ko te balaa mën a nekk rek Adama laal garab léegi bu ko ni woon ni patt rek Adama du ko laal te bu ko laalul du mën a def programme am indi nu fii rek ci planète Terre bàyyi nu nuy tojante bopp seetal loolu bu ko defee su waxee lii fii wax la safaanam fii loo ci man moo mel noonu lum la wax fii wax la safaanam fii dara nga ci mënul dara nga ci mënul bu la waxee fii lii wax la safaan ba fële moo tax sunu bàjjen bu baax bi Rabiatul Adawiya ni ko may ma rekk sama digganteeg yow ma am une troisième voie ndax dama tay mu wax ko yàlla wax yàlla ni ko dama tay man Rabia dama tay sama ruux moo tay sama ruux li mu tayee buñ ma nee xoolal fii ma xool gis safara ñu won ma ni muy def nit ak ni mu koy fulleeg ni mu koy yàqe sama ruux di lox foofu ñu wokk ma ni ma xoolal aljanna ma xool aljanna gis dex yaa yu neex ya sama ruux di lox jeexagul ñu wokkaat ma won ma beneen aspect ca jaanama ni ma xoolal fii ma xool foofu jeexul ñu wokkati ma ni ma xoolal aljanna ma di ko xool bokkul ak aspect bu jëkk ba sama ruux bi di lox léegi nag may ma tegal ma fële àjjana tegal ma fële safara te jox ma sa bopp waaw maa ngi bëgg a dee nag waaw te wax na dëgg parce que nii rek dafa metti mu ni ko fafal rekk dégagel ma àjjana fële dégagel ma safara fële te jox ma sa bopp moo tax mag ñu bari fekk nañ ko ci loolu ndax moo gën a noppale kiy jaamu pour am àjjana walla kiy jaamu pour ragal safara kooku du am jàmm te boo watul ca safara la jëm ndax dangay fàtte yàlla ci diggante ala bi dikrillahi tatma'innul qulub ñu ne ala bi dikrillahi tasdadu dunub seetal loolu ñu ni booy fàttali ko yàlla sa xol dafa dal mag ñi ni déedéet boo fàttali ko yàlla sa bàkkaar yokk ndax waruloo ko woon fàtte ci diggante bi ba di ko fàttali ko waaw seetal loolu te looluy dëgg moo tax Rabiatul Adawiya résoudre problème bi ni yàlla may ma sopp la te dooma fay ñaanuma la nga fay ma ndax rokk mi baana rek waaw bu fekkee sa digganteeg yàlla nag loolu nga fa doxale léegi dootuloo jaamam baana nga maa la jullil ci suba fay ma àjjana ci ngoon léegi kay yow dootoo jaamu yàlla léegi kay yow baana nga rek nag waaw te li nga koy defal du dara sellul ba noppi nga ne ko jox ma li gën yow kay li ngay def sax du baana yem ci kenn xamul li ngay def lan la boobu looloo ci nekk loolu moo tax Maodo wax ni lu doomu daara daan jaamoo yàlla pour dem aljana def naa ko waaye ba ma demee ba xam ni coobare moo yóbbu nit aljanna ma def li ma man rekk li ci des ma dem ci sama commerce mu dundal ma jeex na kooku jeex na su ko defee nag xay bi jógul fa mu nekk ma nga fa shahada jógul fi mu nekk mi ngi fi bu ko defee
ñoom ñaar ñépp ku nekk organisé li nga moom ci nit